Mustafa sindidi Allah yow yàlla maa ngi lay ñaan ci tedd ngay Mustafa mi nga xam ne sindidi jaasi la moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa bi khalilika Ibrahima yàlla maa ngi lay ñaan ci sa xarit ba Ibrahima yonent yàlla Ibrahima yàlla yow yàlla wa bi kalimika Musa Salih Khadirin ak Musa ak Salih ak yonent yàlla Xudar wa bi Suaybin wa Ismaila yàlla ak Suayb ak Ismaila maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa bi Sulaymaan Noohin Yunus al-Yasai Sulaymaan Nuh ak Ilyas maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa Zakariya Yahya Huda yàlla ak darajay Zakariya ak darajay Yahya ak darajay yonent yàlla Huda yàlla Haruna Yusuf Ilyasin wa Damada barke ba Haruna ak Ilyas ak Dawda maa ngi ñaan ci barke man Xaadimu Rasul Huda wa Zil Kifli Isa Luta yàlla ak darajay Isa ak Lut ak Zul Kifli maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa Yusufin wa bi Isaqin wa Xayrimo ak darajay Yusuf ak Ishaq ak kudul ñoom ci yonent yi min anbiya'in wa rusul laka yàlla anbiyaawu ak mursaliin di téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa bil malaa'ikati summa safwatim daf leen nu màggal bàyyi Serigne Saliou nee na ci barkeb malaaka yi ak selluk malaaka yi Jibril summa bi Mikaayil yàlla barkeb Jibril ak barkeb Mikaayil maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa saahibi nafri Israfil xaabidi ar kii rocc ruu yi mooy Asrafil maa ngi ñaan ci daraja man Xaadimu Rasul wa il xalaayiq Azraayil yàlla Asraayil mi nga xam ne saa bu yuuxoo yàlla wal bufta bi maa ngi ñaan ci daraja man Xaadimu Rasul wa bi saabati summa lawliyaa iman ci barkeb sahaaba yi ak barkeb wali yi maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wala milina min al axbaar yàlla ak képp ko yàlla yi day xabaar muy secret maa ngi ñaan ci sa daraja man Xaadimu Rasul wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi zi barkeb Babacar Sadiq ak barkeb Umar ibnul Xattaab noorayni summa bi sibtayni yàlla barkeb Ousmane ak barkeb Ali maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul bi maalikil sil masaaya safiya bi ci barkeb Maale ak Shafi ak Abu Hanifa maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul anifatin ahmad al mahmudi yàlla Ahmad ibnu Hanbal maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul bilawi wal xalamil mahfuusi summa biar ci barkeb lawhu ak xalam ak aras ju tedd ña maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul sikal azimi wa bil kursi yàlla ci tedd ngay aras ak tedd ngay kursi lay ñaan man Xaadimu Rasul wa bil qur'ani wa bi tawhidi summa bima barkeb alxuraan ak barkeb tawreet lay ñaan man Xaadimu Rasul daawuda jaa bihi wa ruuhu yàlla maa ngi ñaan ci barkeb sabuur yàlla nangu sunu ñaan man Xaadimu Rasul balix salaati wa taslimi alayhi yàlla nga yeggale sabam nuyoo ak sabam sëlmal ci Rasulullah yi wala ali wa sahbi wala azwaaji yàlla ak ñu ñam ak sahabaam maa ngi ñaan man Xaadimu Rasul wasbilanna alayna rabbi afiyatan awa yow yàlla yàlla nga saxal jàmm ci noonu ndax looy am jàmm ko gën waab lana xasda fi daarayni yàlla wahab lana yàlla nga nu may alxasda lépp lu nu jublu yàlla nga nu ko may yow yàlla waftax lana kulla baabin kunta faatihahu waftax lana yàlla nga nu ubbil kulla baabin bépp buntu kunta faatihahu yaay aji tijjee yow sunu borom lisalina min alxayraati yàlla ci barkab gaa yi sell yi ak gaa yi baax yi tijjul ñu bunti ngëneel yow yàlla wasuk bina nahja rusdin wakfina salalan yàlla nga nu soob ci yoonu ngëneel ak yoonu ñëpp dafegal nu ay pakk yow yàlla watrut lana jinna wa seytaana yàlla yàlla nga nu tàggatal jinn ak seytaane yàllahu yow yàlla wa kamilan kulla ma nanu wa nafsuduhu yàlla nga mottali lépp lu nu bëgg te jublu ko yow yàlla waab lana kulla ma naxtaaru yàlla
lépp lu nu bëgg yéene ko baa mu nekk sunum xel yàlla nga nu ko may yow yàlla warlana kulla zisabin wa ziyaranin lépp lu jafe baa nu koy wut muy gën a jafe sunu borom ñodd na loolu mu ñëw wa yasiran kulla zi tasiri yàlla lépp lu jafe yàlla nga ko jàppandal yow sunu borom ñaan naa la ko man Xaadimu Rasuul tawil lana umrana sahih lana badanan yow yàlla may nu fan nu gudd te wéral sunu yaram ñaan naa la ko man bàyyi Sëriñ Saaliw wa ablana rusda wa tawfiqa yàlla wa ablana may nu arrusd ak njub wa tawfiq ak jàmm yàlla yow yàlla wa damiran kulla ahdayin tudiru bina yàlla nga alak bépp noonu bu jóg ngir duna lor ñun Xaadimu Rasuul xablal wusuli lana yàlla noonu bu jóg ak pexem balaa yëkki sa borom Tuubaa nee na yàlla nga ko ndërmeel yow suñu borom wa kullana aziman min kulli mahlakatin yàlla nga nu aar min kulli mahlakatin ci lépp luy alage wa najjina min balaya dëhra yàlla musal ñu ci balaa yi xew ci jamono yow sunu borom maa la ko ñaan man Xaadimu wa fatinatin maxuusatin mianin bu la neexee nga benn ndax taalibe yi xam li may wax wa afatin waafatin mooy aw naqar atin mettit maxuusatin ak loo amoon ñàkk ko mianin naqaru xol zalzalatin rëngi-rëngi suuf shiddatin ak tartaru jamono wal faxri yàlla ak ñàkk lool ihanatin ak yëngu-yëngu yu xol xillatin baa ñu ñàkk am xel mazilatin nee na baa ñu not nu yow yàlla xalabin baa ñu lab yow yàlla wa faaqatin baa nu ñàkk gu yéeme hattasin mar yàlla nga nu musal yow yàlla wal jooy yàlla ab xiif yàlla nga nu ci musal yow yàlla wa fitnatin yow yàlla musal ci fitna wal waba ak mbas wal xaximaaraxin ak lab wala ñu dee ci géej wal baximaasaaraxin ak lakk baa ñu sàcc sunu alal wal kaddi yàlla lu dëgër ñu di ko wut mu gën a dëgër musul yow yàlla xarrin mooy aw tàngoor wa bardin sedd buy rey wa naabin nee na mabb kurbatin niqamin nee na naqaru adduna yàlla bu munu dal dalalatin harajin yàlla bu nu sànku walhammi yàlla njàqaru nekk ci am xel te manu faju yi su borom Tuubaa yal na ko yàlla faj waamatin waxata ne leen amin borom Tuubaa ñaan bàyyi Sëriñ Saaliw def leen màggal bàyyi Sëriñ Saaliw waamatin waxata soppey sëriñu maam Seera Faal xaadim ne waxaamatin waxata njàqare jamono musul ñu ci yow yàlla yadalatin zalalin nee na ak sànku baanu réer ba sunu alal dem wal masxi nee na yàlla mabb suuf si jàmm yàlla yi surux wal xasfi nee na ba sunu borom kat mere réew mi tukkul adduna sumal xasfi yàlla sotti musiba mu dal ci réew mi borom Tuubaa ne yàlla ci yàlla musal wa xullatin ma junonin xillatin maradin manqué xel ba tawati xol ju tee faju borom Tuubaa ne yàlla ko yàlla saafara sumal jusamayni wa nuqsaani yàlla jusamayni mooy mbori ak gaana yàlla bu munu dal wa min xadiyati dunya suma axiratin bon bonu adduna ak bon bonu alaxira yeenu ci yàlla musal wa min fuduyi ma yàllaahu yàllaahu bàyyi Sëriñ Saaliw nee na gàcceg adduna ak gàcceg alaxira yàlla bu munu dal yaa man ala kulli sayin xaadirun wala yow yàlla kat yaa daw taw ca kaw aras yow rek yaa na ca kaw yow sunu borom yaa not adduna yaa moom jamono yaa moom jam ñëw yàlla arsil azim istawa bil xëhri yàlla arsil azim yaa dem ca karas te mu fa toog ba yow yàlla inni saaltuka xalban xaasian muttawa maa ngi lay ñaan xalban xol xaasi an bu ragal yàlla mutawa di an buy toroxlu ngir yàlla di an wa ilman kasiran nafi yàlla wa ilman xam kasiran nafi xam-xam bu bari njëriñ laa la ñaan man Xaadimu Rasuul wa tawbatan xubilat tuub gu ñu nangu mahmiknatin rufihat ak daraja ju kawe masawjatin saalu bi diini yàlla ak soxna su baax te am diine ñaan naa la ko yow yàlla wa kun mu'izan lana min sawa yow yàlla musal ñu ci ayiku añaan masarifa min wa sarri layni yàlla ayu bët ak ayu làmmiñ musal ñu ci yàlla wa sarri sihrin ak kuy njabar wa sarril xalqin ak ayu mindeef bu dee ay nit lañu mahjinihim wa zawa ak jinne yi ak zawaati summi mooy jëmm ju am tooke ci summi yàlla jëmm ju am tooke yàlla nu yàlla musal ci tookeem inni jaaltuka fi daarayni yaasiqati def naa la yow yàlla ci àddina
àddina ak ci àllaaxira yaay sama wéeruwaay isnan asinan fakun maljaaya yàlla def naa la ngay sama tata yàlla nga ma sañe yow yàlla fala takilni ila nafsi fa ahlika kun bul ma bàyyeeg sama bopp fa ahlika kun danaa nekk mujibani aysuma aduka yàlla fépp fu ma la woo wuyu ma man Xaadimu Rasuul ñaan naa la ko yow yàlla wajal lisaani defal wa qalbi ak sama xol zakiray ñu di la tudd kamaan hindal mamaati maal bakaroog may faatu mahal imaani ñu ànd ak ngëm imaani yàlla sama xol ak sama lamañ may faatu nañ la tudd te ànd ak ngëm yow yàlla sabit yaqini fi qalbi bila wajalin yàlla nga saxal ngëm ci sama xol yàlla bu ma dengi ata uy bali xalaqa yàlla bu may faatu de dajeeg yàlla yàlla nekk gën ci daje ñaan naa ko man Xaadimu Rasuul wali jalil mawta rahatin wa mafraatan ak defulaay ci man Xaadimu Rasuul ak bépp julit bu yàlla sàkk min kulli sarrin wa karbin daq yàlla xat-xatu jamono ak xat-xatu bàmmeel borom Tuubaa nee na yàlla buñ ko gis wax fas li yàlla gis ma sam suru faaraxani bu jëmm ja demee bañ suul jëmm ja ci biir suuf rooga dem wuy sama jëmm man Xaadimu Rasuul fil xabri la tubliyan hudara yàlla boo ma mbugal ci biir bàmmeel ak ku ma yaakaar man Xaadimu Rasuul wa kun nasir yani awa yow yàlla dimbali ma siina ma dafanu bu ñu suulee sama jëmm gis mi fa sirtu bu ma wéetee foofa wahidan sama yàlla lu ma wéet ci bàmmeel wéet li ma yow yàlla laa tat mu maanamahi bul ma bàyyi ak munkar ak nakir ba li may laaj ci biir bàmmeel maa xat yu raawiwuni li may tiital ci bàmmeel bu ma ko gis man Xaadimu Rasuul malik fi al kullama fegal ma yow yàlla lépp lu ma ragal axsaahu yàlla lépp lu ma ragal ci biir bàmmeel borom Tuubaa ne yàlla bu ma ko gis wa najjini wa jami xettili mboolem julit ba yàlla sàkk al muslimina mahan julit ba yàlla sàkk borom Tuubaa ne dugal naa la ci sama ñaan wa najji waadidati wuusalal sama waajur wu jigéen amina yàlla borom Tuubaa ne soxna jaara yàlla ko yàlla xettili ci bàmmeel waxfir lana wallaha jéggal nu te jéggal ko moom soxna sa wastur mahaibana da nga sutural nu sunuy ayib yow yàlla waltuf bina wa biya yàlla nga ñeewantu ci ñun ñeewantu soxna jaara filawli yàlla fil xawli ca njàqareel ëllëg yamal qiyaam ana tajawaz way jéggal nu jéggal soxna jaara yow yàlla ya narhaman fama amunu kenn ku la ma yow yàlla ñaan naa la lana siwa kawantal barru yàlla lana siwa ko amunu ku la may fa antal barru ya aji baax yàllahu yow yàlla fi barzakhin ma qabrin ci barsàq ak ci bàmmeel nekkal di ko wéccili yow yàlla kullaha wazaran xeccilil soxna jaara ci mbëggalum bàmmeel ñaan naa la ko man Xaadimu Rasuul wa min kurubin wa xawfin najji yàlla jàqare ak xadu-xadu xol musal ci soxna jaara la taxtabir yàlla boo ko nattoo ha bima laysat bi xaadiratin yàlla boo ko nattoo lu dul xanaa loo dogal yow yàlla wala tuxayib raja fika yàlla boo tas yaakaari soxna jaara yow sun borom wasfina ma min maay kawsari man yàlla nga nu nandal ci ndoxum kawsara nandal ci soxna jaara ak bépp julit boo sàkk irtatu min jamil xalqi yàlla julit boo sàkk mu war a nand ci ndoxum kawsara yàlla nga ko ci nandal ak soxna jaara man kaana yuxsidu za ci barke bi Rasulullah mi gindiyee xayyin wa yuxliku za mooy gindi ku bon di jafar ku alaku di alak ku weddi yàlla kufrin wa yansaru man kufrin ku weddi yàlla ñu ngi lay alage ci daraji Rasulullah yaxsaaka yàlla ku ragal yàlla nag yàlla baaxal la ci daraji Rasulullah muhammadin Seydina Muhammad axyaari xaayidina Seydina Muhammad mooy jàppukaay góor yàlla yi muhammadin maskayil Muhammad mooy rawukaay góor yàlla yi axyaari xaayidina moo nuy wa madinu tabalaaji na moom Rasulullah yi li jannatil xuldi yawmal asri yàlla bu ñuy dem jannatul xuldi ñu ngay tàbbee ci daraji Rasulullah yi alayhi salli wa sallim daayiman abadan awa yow yàlla jullil te sëlmal ci Rasulullah yi wa man xafahu li yawmi diini yàlla ak képp kuy xeñtu mboorum Rasulullah yi jàllal bi ummi